bàyyi ñu bokk lii la église bi di wax di ay kàddu dëgg. église bu Sénégal di jàngu bi xaañati na ay kàddu dëggoom jëme ko ci njiital réewum Sénégal ba woon Macky Sall ca dialogue ba ñu woote ca jam ñaajo daal la ka fa teewal église ba sànni ñetti kàddu dëggoom jëmale ko njiital réewu Sénégal ba woon di Macky Sall. nee na ko daal li ñuy sàkku ñun église du Sénégal bi ci njëkk mooy nañu respecter institution yi bu ko kenn jalgati te bu ko kenn ñàkkal fayda muy benn. ñaareel bi it élection yi nañu fexe ba amal ko balaa le 2 avril maanaam bis bi nga xamee ni yow Macky Sall rasmiyan da nga génn Sénégal bokk ci ancien président yi ndax doon ko ko ba pare. ñetteel ba it ñi nga xamee ne ñoom la conseil constitutionnel waxoon ne ñii ñoom la ñu valider seen candidature ñuy 19 ñooñu it nañ leen bàyyi ñu bokk lii la église bi di wax di ay kàddu dëgg.